ñu ngi ci ndoxu zamzam bi macha allah vraiment di wax naan képp ku fi mën a ñëw ndoxu zamzam moo nekk nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndox mi moo gën ndox ci kaw suuf allahu akbar ndox bi gën a neex ci kaw suuf bi gën ci kaw suuf mooy ndoxu zamzam day faj allahu akbar day faj feebar boo am nang ko naan borom bi subhanahu wa taala dina ci def li nga xam moom mooy barke allahu akbar ndox maa ngi nii ñu bari wallahi ñoo ko seede ay feebar yoo xamante ni demoon nañ ba désespéré waaye naan zamzam ànd ak yéene ñaan borom subhanahu wa taala nangul leen mu ne kon képp ku fi mën a ñëw na ñëw macha allah ñaan borom subhanahu wa taala wakkirlu ci yàlla ñaan borom subhanahu wa taala yàlla nangul ko ñaan yal na yàlla sàmm julli ñi fu ñu mënta nekk bismillah